asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñi ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di dellusi ak yéen seen chaîne bi ñuy wax Xayrul Wara TV ci téere bii di Nuurul Yaqiin di jàngale ci jaar-jaaru Seydina Muhammad alayhi salaam. leçon tey bi nag mi ngi wax ci fatratul wahyi, maanaam doggante bi nga xam ne wahyu bi jékki-jékki na dagg ko ñëwatul. am na benn instant benn temps wahyu bi dagg ñëwatul quelque temps. moo tax bismillahi rahmaani rahim mu ne wa fatratul wahyi, temps bi nga xam ne ci la wahyu bi dagg ñëwul woon muddatun diir la boo xam ne lam yettafiq alayha d'accord ci al muarrixoon historien yi, waaye nag wa arjahu aqwalihim bi ëpp doole ci seen wax fii haa ci wahyu bi ñaata temps la arrêté woon 40 yawman ñëpp nee nañ 40 jours la. lu tax yàlla bàyyi 40 jours wahyu waatul yonent bi alayhi salaam li yastadda ngir na tar ngir na foor sawxu rasuli namm gi nga xam ne yonent bi alayhi salaam namm na ko leel wahyu bi da koy namm ci 40 jours mu namm ko. waxat kaant effectivement noonu la demee namm na ko fa innal xaala gis nga affaire bi istada metti woon na bi ci moom sallallahu alayhi wa sallam hatta saara ba mujjoon na sax kullama ata saabu masaana dikk zirwata jabalin ci benn njobaxtanu montagne bada alho day xalaat an yarme mu sànni nafsahu boppam min ha jóge ci montagne ba hazar ngir moytandiku rek min xatiatillahi lahu yàlla dogoog moom. gis nga yàlla ku ko mos mu jékki-jékki arrêté loola dootoo soxlaati dara ci àdduna. yàlla sax bu ñu demee àjjana yàlla fa yàlla yóbbu jullit yëpp bu ñu demee àjjana ba mu wan ñu boppam muy bànneex muy lu neex loo xam ne moo dàq dugg àjjana. même bu wàcci waatee kiiraay bi dina fa bàyyi barkeem bàyyi fa leeram ñu koy wettali ko lu ko mooy dootuñ soxlaati ci àjjana dara. moo tax yàlla ko mosal dara tàggoog yow bàyyi la dootoo bëggatee dund. loolu yóbboon na yonent bi alayhi salaam bëggatul woon sax dund parce que booba wahyu bi dagg na mu toog 40 jours gisul dara soxlaatul dara ci àdduna. waaw baada an araahu ginnaaw ba ko yàlla wanee ni'matuhu xéewalam alkubra bi gën a màgg. xéewal bi gën a màgg fii ci àdduna mooy lan wahiya ixtiyaaruhu mooy mu tànn ko li an yakuna pour mu nekk waasitata nekk intermédiaire baynahu wa bayna xalqi digganteem ak jaam yi. lan moo dàq loolu waaye bu lii amee rek fa yeta baddaaluhu daal koy gaaw feeñu almalaku malaaka ma qaayla ne ko anta rasulullahi bul yàkkamti yow yaa yónent yàlla bi bul sikk sàkk yàlla bàyyiwula yaa yónent yàlla bi xaqan fa yet ma inu nga gis mu daal di dal nag xaatiroxoo da ngeen xelam door a dal weer ji mu daal di daltu ginnaaw amma azama ali ci lam bëggoon a def moo bëggoon a jeexal dundam. hatta aradallahu ñu dem ba yàlla namu nag an yusira mu feeñalal lil wujudi mbinde fi noora diini leeru diini islam fa aadi ilay mu daal di koy delloo si waatal al wahyu bi malaaka bi commencé ñëwaat. awdatu wahyi fii la wahyu bi dellu si waatee fa baynama huwa ba nga xamee ne moom alayhi salaam yem si mi ngi dox istisaasa rek sami amu dégg sawtan benn kaddu min samay ci bu jóge asamaan fa rafa ilay mu daal di teen mu yëkkati basaruhu gisam fa izan ci saasa rek almalaku mu gis malaaka ba alisa bi nga xam ne jaauhu moo ko dikkaloon bi Hira ca xaaru Hira. jaalisin mi nga toog benn samay ci diggante asmaan wala arda ak suuf fa raaba minhu mu tiit ragal ko. lu tax li tazakkuri ma faalahu ngir fàttali ko lam ko defoon fil marratil ula li tazakkuri ma faalahu ngir fàttali ko lam ko defoon fil marratil ula ci yoon bu njëkk parce que da ko najoon doole malaaka xajul ci mbindeef. faraja mu gaaw del si ci kër gi waxaal mu ne dasirooni sàng leen ma mbaj yu dëll dasirooni ñu sàng ko parce que ñëwatul gis loola fa anzalallahu taala ali yàlla wàccee ne ko ya ayyuhal mudassir yow moomu sango mbaj yu dëll yi xom jógal
jógal fa anzir nga xupp yaani hazir nga moytandikuloo annaas nit ñi min azabillahi mbugalu yàlla ci lan in lam yarji'oo buñ fekkee delluwuñ ginnaaw an ghayhim bàyyi seen réer gi seen dof-doflu gi di jaamu ay xëram wa ma kaana ya'budu abaa'uhum li seen maam yi doon jaamu da ay xëram buñ ci deltuwul ginnaaw na ngeen xupp ne am na mbugal mu leen di xaar daal di ne ko wa rabbaka fa kabir sa boroom na nga ko màggal yaani xusoo na nga jagleel borom bi tax si mi nga màggal ko fonk ko wala tusrik maahu bul ko bokkaale gayruhu keneen fii zalika ci jaamu gi nga koy jaamu ak màggal gi nga koy màggal ne ko wa siyaabaka fa tahir sa yére na nga ko laabal yaani li tàkkoona ngir na nga nekk yow mustaidan di ko préparé di lu wuquf fas yéene taxaw bayna yadillahi ci kanamu yàlla is parce que la yaliixu du yell bil mu'mini ci ab jullit an yakoona mu nekk mustahziran di ko sobewu najisan ko am sobe borom bi lu ko jege ku jëm ci moom da ngay laab ne ko nag waru jusa fa jur na nga fexe ba sori mbugal yaani uhjur na nga sori asbaaba rijisi sabab yi waral mbugal na nga fexe ba sori ka mooy lan al azab mbugal noo koy sore bi an tuuti mooy nga nangoo topp allah yàlla watu nafiza nga daal di pratiquer wéyal amruhu lim la sant ne ko nag wala tam nun tastaksiru wala tam nun bul jox kenn xéewal tastaksiru nga bëgg mu gën a bari yaani wala tëhëbul may ahadan kenn hibatan benn cadeau wa anta fekk yow tat ma da nga bëggoon an tastaida nga récupérer minal ma wuhubi la nga ko may ak sara lu ëpp ma wuhabte la nga ko may pour mu dolli la ci fa haza mu ne ko lii laysa min sha'nil kiram bokkul ci mbiru ñu tedd ñi loolu bul ko def mukk maye rek te yàlla tax waaye bul maye di séntu ñu jox la lu ëpp loola wali rabbika fasbir na nga muñ ngir lan sa borom lan alama yasa yalhaquka am na lu la nar a arrivé min aza qawmika ci lor gi la say nit nar a lor di la sonal xiinama tad'uuhum saa boo leen commencé woo ilallahi pour yóbbu leen ci yàlla ñu commencé la sonal boo boobaa na nga muñ ndax mission bi ma la yónni nga mën koo àggalee wasalaamu aleykum wa rahmatullah